mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante borom bi seede ni amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom te Muhammad jaamam la ndawam la mooy mu jëntalu ndawam ñi ngi leen di dénk ragal borom bi subhanahu wa taala taxaw ci li mu digle bàyyi li mu tere bokk na ci li borom bi digle mooy kennal ko ci jëmmam ji ak melam yu kawe yeeg turam yu rafet yi waaye tamit bokk na ci li mu digle kennal ko ci jaamu gi ñu koy jaamu bañ koo bokkaale dara mbokki jullit yi ndax nag dëkk boo xam ni ña fa nekk ci islam lañu boole seen bopp di julli ci jàkka yi di joxe azaka bu weeru koor ñëwee ñu woor suñu amee paasu Makka dem di def zikr di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def lu baax di jokk mbokk di saraxe lu nañu def ko est-ce que ñu mel noonu war ngaa ñëw di leen jàngal jaamu yàlla kese bañ koo bokkaale di leen jàngal jaamu boromi jaam ñi te bañ a jaamu jaam ñi est-ce que war nga ñëw di leen jàngal loolu loolay laaj bi tontu bi mooy maanaam ci anam yu bari lay nekkee mooy ni nit ki boo ñëwee di ko jàngal mbir wala di ko digal mbir loolu wundul ni la nga koy digal dafa nekkul ci moom wundul ni la nga koy digal dafa nekkul ci moom ndaxte ngëm yàlla kennal ko sellal ko loolu ay daraja la waaw maanaam mën na manqué mën na gën a mat nit mën na koo matle am ku ko gën a matle fig nag gën a mat mi ngi am kon kenn du dencalu ci ñu lay digal nga jaamu yàlla kese bañ ko bokkaale jaamu borom jaam ñi te bàyyi jaamu jaam ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na saxaaba yu tedd yi wallahi inni atqaakum lillah maa ngi wàcc yéen ñëpp maa leen gën a ragal yàlla yonent bi moo gën a ragal yàlla ci jaam bi ànd ak loolu yàlla nee na ko yaa ayuha nabiyyu ittaqillah ay yonent bi ragalal yàlla est ce que loolu dañ ciy dégg ni kon yonent bi ragalul yàlla est ce que digal ko yàlla digal ni ko ragalal yàlla loolu day wane ni yonent bi ragalul yàlla mukk day wane rek ni borom bi da ko wax mu indi ragal ga ci anam ba mu gën a mate waaye nekkul ni li yàlla ni yonent bi ragal yàlla loolu dafay wane ni kon ba mu ko wax loolu ragalul woon yàlla kon loolu lu suufe la ak lu ñàkk a xam-xame ci ay wax ku xam dara ci xam-xamul islam doo waxee noonu yàlla ne yonent bi fastaqim kama umirta wa man taaba maak yow yonent bi na nga jub xoj tegu ci yoon ni ma la ko digal ak ku tuub ànd ak yow est ce que loolu day wane ni avant aaya bi di wàcc yonent bi nekkul woon ci jub mukk yonent bi ci njub la mos a nekk mosul wàcc yoonu jub mosul wàcc yoonu jub avant ñu ko yónni ak gannaaw ban ko yónni kon yàlla bu ne ko yaa nabi bu ne ko fastaqim kama umirta taxawal jub xoj ndigal loolu taxul ni def ko woon déedéet kenn ci dégg loolu kenn ci dégg loolu te aaya yi lu bari la ci alquran yaa neen sootu nisa ya ayuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi wa kitabi alladi nazzala ala yàlla nee na yéen ñi nga xam ni da ngeen a gëm yàlla gëm leen yàlla ak yonente ku gëm yàlla ba pare lu ñu koy digalee mu gëm yàlla yàlla nee na yéen ñi gëm leen yéen ñi gëm yàlla gëm leen wax ja yëpp ko dee jeexal wax ji moo ni kii yàlla nee na yéen gëm leen yàlla waaye gëm leen yàlla loolu boo jàngee usulu tafsir usulu fiqh balaaga di nga xam ni ndigal loolu ni ko al imam ibn kasir waxe
لا من ليس من تحصيل الحاصل لكن من تكميل الكامل وإقراره وتقريره والاستمرار عليه. yàlla su ne yéen ñi gëm yàlla gëm leen yàlla waxul ni gëmoo leen woon gëm leen déedéet waaye li ngeen bëgg a wax mooy gëm gi ngeen gëmoon na ngeen fexe ba gëm gu ko gën a mat ndax gëm yàlla dafay rawante yàlla nee na wa yazdaada alladina amanu imana wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana kon ngëm yàlla dafay yokk dafay wàññi bu ko defee yàlla booy yéen gëm-gëm leen kon mooy na ngeen indi seen ngëm ca na mu gën a mate waaw waaye ngeen sax ca ngëm loolu saxal ko ba pare wëy ca bañ caa jóge kon koo xam ni jàpp na ni mi ngi kennal yàlla nga ñëw ni ko na nga jaamu yàlla kese loolu du tuuma ci moom da koy digal mu gën a góorgóorlu ci jaamu ko indi ko nam gën a mate gën caa wëy gën caa saxal loolu firi nekkul ni koo xam ne ay jullit dafa nekk rek kenn doon ko wax tawhid déedéet mukk moo tax borom bi subhanahu wa taala day digle loo xam ni ñam koy digal am nañ ca dara ñun ñëpp suñuy jullit lay fatiha dañuy wax ihdina sirata al mustaqim ñun dikkee ci tafsir yi sirata al mustaqim mooy l'islam kon yow nga ni jullit nga yaa ngi julli nga ni yàlla ma julli ci l'islam te yaa ngi nekk jullit ba pare kon loolu lu muy signifié moom mooy da ngay ñaan as-sabat alayhi da ngay ñaan yàlla mu saxal la te yoon woowu dégg nga bañ caa jàdd bañ koo wàcc waaw kon loolu dafay jëriñ ci nit ki nekk jullit ba pare di ñaan yàlla mu génn ko ci lislaam waaw mooy mu saxal ko ci yoon bi bu ko defee loolu lay wundu te ki nga xam ni moo gën a rafetub jàngale ci xeet bi te mooy al Mustafa alayhi salaatu wassalaam ba mu jàngalee saxaaba yi ba ñu xam tawxiid xam te lu bari est ce que da koo bàyyi jàngale déedéet bi ñëwee Madina di jàngale julli commencé Makka gannaaw bi ñëw Madina koor ak azaka ak jihaad ak yeneen yëpp ci digleeg tere ñëw teewul yeneen ci laa ngi doon continuer di jàngale tawxiid ba ci xare yi nga xam ne bokk na ci yi mu mujj xare muy Xunayn ma ngi jàngale tawxiid di jàngale jaamu yàlla kese juróomi fan laata muy génn àdduna yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi jàngale tawxiid di tere bu deewee ñu tabax xabroom def ko place bu ñuy jaamoo yàlla waaw def xabroom xërëm bu ñuy jaamu kon mi ngi jàngale tawxiid juróomi fan laata muy génn àdduna kon bàyyi ko mukk ndax nit ki amul fu muy toll ba jàpp ni moom soxlaatu ñu koy jàngal tawxiid moo tax yonente bi alayhi salaatu wassalaam bu daan julli di ñaan bokk na ci lim daan ñaan mooy yaa muqallibal qulub sabbit qalbi ala diinik yaa musarrifal qulub sarrif qalbi ala taatik mu ñeen yàlla li nga xam ne mooy wëlbati xol yi mu taxal xolam ci diine yonente bi moo doon ñaan loolu alayhi salaatu wassalaam ni yow mi nga xam ne yaa soppi xol yi da nga jëbale sama xol soppi ko jëmale ko ci di la topp kon julit waru wóolu pexe borom bi subhanahu wa taala afa amanu makra allah fala yamanu makra allah illa al qawmul xaasirun bu dem ba naagu jàpp ni yow moom soxlaatoo ñu xamal la kennal yàlla jaamu yàlla parce que gëm na yàlla déedéet loolu soo ko waxee min akbaril jahl day wane ne xamoo dara ci gëm yàlla te seytaane mi ngi lay tëral pexe waaw mi ngi lay tëral pexe te gam yeneen ci lee wóorul boppam ci loolu bay ñaan yàlla ana naka yow benn misaal nga nii boo xam ne doy na sëkk pour ñu xam ne bunt bi kenn bu mu ci wóoru boppam ba jàpp ni moom kuy wax di digle jaamu yàlla ne koo digle gis feneen ci nit ñi gëm nañ yàlla waaw loolu waxu réer rek ñàkk a xam muy Ibrahima alayhi salaatu wassalaam xoolal borom bi subhanahu wa taala ni mu wax Ibrahim nee na ci sootu Naxl
inna ibrahima kaana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun min almushrikin shakiran lian'umihi ijtabaahu wa hadaahu ila siratin mustaqim wa ataynaahu fi dunya hasana wa innahu fi al-akhirati la min as-salihin thumma awhaynaa ilayka an ittabi' millata ibrahima hanifa wa ma kaana min al-mushrikin. yàlla mu ni naka ibrahima nekkoon na umma mooy royukaay maanaam ibrahima kese mat na xeet benn nit ngir nekk bi mu nekk royukaay di imam qudwa umma qudwa qaanitan lillah danaan taxaw di jaamu yàlla taxaw lu yàgg di jaamu yàlla tënku ci ndigalu borom sant la te nag lam yakun min al mushrikin moom ibrahima bokkul woon ci ñuy bokkaale yàlla yàlla ko seede loolu ana ko am seede boobu ibrahima am maam ibrahima yàlla ko seedeel ni moom daawul bokkaale yàlla ni moom da daan dolli shaakiran li an'umihi danaan sant xéewal yi ko yàlla defal moom ibrahima nag ijtabaahu yàlla tànn na ko ba pare gindi ko ci yoon wu jub xocc yàlla moo seede ci alquran ni ibrahima moom maa ko tànn sama bopp gindi ko ci yoon wu jub xocc yàlla mu ni àdduna jox nañ ko fi yiw ak lu rafet te yawmal qiyaam alaxira dana bokk sa ñu baax ni mu ni yonent bi nag summa awhaynaa ilayka an ittabi' millata ibrahima hanifa yow nag Muhammad yaa xawal nan la wax yu nan la ni na nga topp diine ibrahim nekk xanif mooy jub xocc ci kenn ko sori jeng wala ci bokkaale ndax ibrahima moom maa kaana minal mushrikiin bokkul woon ci ñuy bokkaale yàlla am na seede yu gën a rëy seede yi moo tax ibrahima mooy abul xunafa abul anbiya wa abul xunafa kuy yeneen ci gannaawam mooy sa wayjur ci moom nga jóge te ñi kennal yàlla yëpp mooy seen royukaay mooy seen imam yàlla nee na ci suratul najm wa ibrahima alladi waffa ni xanaa jëtu leen solo ibrahima ma nga xam ni matale na sëkk jooxe la nga xam ni borom digaloon na ko lépp matal na ko yàlla ko seddal yàlla nañ suratul an'am wa tilka hujjatuna ataynaha ibrahima ala qawmihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim yàlla mu ngi suñuy lay ni nii suñuy firnde ci kennal yàlla tawxid ñun yàlla ñoo ko jox ibrahim ci kaw gisam mu nekk xale bu ndaw di leen yeeg ci tawxid ci kennal yàlla yàlla ñun yàlla nag ñooy yëkkati daraja ku ñu neex ñun yàlla loolu yëkkati daraja ndaxte borom su xarañ la ko xam la ak aay yu bari ci alquran di wane ibrahima kenn du moom ci tawxid déglul ibrahima la muy wax moom di ko ñaan sootu ibrahima dafa wax yàlla kër gi di makka def ko mu nekk kër gu wóor lu mu ci teg wajnubni wa baniya an na'buda al asnam rabbi innahunna adlalna kathiran min an nas ibrahima ni yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma man ak sama njaboot yi jaamu xërëm mu ñaan yàlla mu musal ko ci jaamu xërëm ibrahima xoolal li alquran wax ci moom yëpp nga xam ni kenn naqable tawxiidam moom mi ngi ragal tàbbi ci jaamu xërëm te jaamu xërëm ci bokkaale yi gën a garaaw la bokk ndax bokkaale façon yu bari la bokkaale yi gën a garaaw la bokk mi ngi ragal tàbbi ci bokkaale bu garaaw bokk moo tax borom xam-xam yi daan wax ci la gis man yamanul balaa baadaka ni ana kan mooy la xelam di dal gannaaw ibrahima ana kan moo am garantie ibrahima kon liñ ci jàngee mooy jullit bi du wax yooyu jullit bi daa war a tuumaal boppam te fii ba sa ruu gi di génn xamoo kañ yàlla mën a rocc ci yow ngëm yàlla waaw ndax yàlla ngëm gi la defal ko sa morom
du seen njàmbaar xéwlu yàlla la wërsëgam la kon foo toll da ngaa war di ñaan yàlla di nafar di jàng tawhid di sayt ndax yonente bi alayhi salaam nee na bokkaale bu laqatu moo gën a nëbbatu melentaan bu ñuul ci daj bu ñuul ci guddi gu ñuul kurus waaw ba ni saxaaba yi li ma gën a ragal ci yéen sama gannaaw mooy ak shirkul xafi mooy bokkaale bu nëbbatu moo tax mu daan ñaan yonente bi alayhi salaam daan ñaan di ko digal saxaaba yi di leen ñaan loo allahumma inni a'uudu bika an ushrika bika wa ana alam wa astaghfiruka lima la alam ni yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ma lay bokkaale fekk maa ko tey waaye maa ngi lay ñaan nga musal ma dégg nga ma lay bokkaal ci loo xam ne yëguma ko xamuma ko fu wane bokkaale ni mu sewee kon ku xam dara ci xam-xamul islam doo toog naan fii ñëpp gëm nañ yàlla kenn waru fee wax jaamu leen kii jaamu leen keneen bañ a wax waaw te yow Ibrahima lañ ko wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi tedd yi kon kan moo ci ci gannaaw bi subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risalata wa adda al-amana wa kashafa al-ghumma wa kashafa Allah bihi al-ghumma an hadhihi al-umma wa tarakaha ala bayda'a laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik mbokki jullit yi ñi leen dénk ragal yàlla ñu koy dénkee suñu bopp yàlla nee na wa laqad wassayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah dénkoon leen ñu jotoon téere li leen jiitu ak yéen ñii li leen dénk moo ragal leen yàlla mbokki jullit yi ragal yàlla mooy dëppoo ak attee l'islam li yàlla digle ñu nekk ca suñ kem kàttan li yàlla tere ñu bàyyi te suñu rëcc rëccoo dégg nga bàyyi dara ñu dabantal ko suñu defal dara ñu tere ñu jégalu yàlla loolu mooy l'islam islam jooju nag mbokki jullit yi genn islam la genn l'islam la maanaam amul islaamu wolof islaamu naar islaamu joola islaamu bambara islaamu chinois islaamu indien islaamu marocain amul islam benn la ni ñu koy xamee mooy yàlla ñi ñu jaamu kenn la jenn yàlla la jenn yeneen la yónni ci ñoom muy al mustafa xayril bashar benn téere lañ ko jox muy al quran góor ne ko yàlla booleel mooy as-sahabatul kiram ñu wattu la mu jàngale jottali ko xet kon yoon wi wenn la yàlla leen wala hada sirati mustaqiman naka sama yoon wi mi ngi nii de jub xocc la def yonent bi jàngal saxaaba yi aaya bi rëdd bu jub xocc yoon yàlla waa ngi nii jub xocc la def rëdd erreur yi taw tawal ni ñal yaa ngi nii na ñal bu ne ab seytaane taxaw ci loolu lislaam kon gis nga yenn intellectuels yi dañuy topp tubaab yi ci yenn wax yi wala yenn nit ñi gis ni dafa am islam violent islam boo xam ni dafa am violent am islam boo xam ni jàmm la islam tolérant am islam boo xam ni c'est radical am islam boo xam ni c'est progressiste réformiste yépp tubaab yi ak seytaane franc-maçon yi ñoo koy inventé di jax-jaxal julli ñi seen diine yoo xam ne julli ñi war ñu gëstu ci wax yooyu ay waxi caaxaan la rek l'islam amul islam bu baax ak bu bon amul islam bu metti ak bu yomb amul benn islam am waaw amul islam boo xam ni day woote fitna ak islam bu jàmm islam mooy jàmm te ay dina amunu udxulu fi silmi kaafa dugg leen ci mucc gi jàmm gi islam mooy mucc gi waaw kon loolu amul yonent bi jàngale islamu fitna ak islamu jàmm benn islam la jàngale waaw waaye nag affaire tas la yéen daan bind tey tam jéppalal sa bopp yàlla nangu ko bu ko defee di nga mucc di nga am jàmm loolu daan bind buur yi bu leen daan bind waaw bu ko defee ñu xam ni kon islam jenn diine la yàlla ne inna diina inda allahi l islam naka diine fa yàlla mooy l'islam al islam loolu ñuy wax lil ahdi zihni usulul fiqh mooy al boobu day wane ni islam jooju di ñu xam la waaw ñëpp xam nañ
kon loolay diine fa yàlla kon loolay lislaam islam nag mooy li alquran jàngale yonent bi jàngale ko faram-fàccee ko saxaaba yi tey di jottali ko loolay islam du leneen waaw du leneen bu ko defee islam jooju génn la waaw islam jooju génn la waaw te mbokki jullit yi dëkk bi ñu nekk di Sénégal naam islam lu fi yàgg la ak fa yàgg sax yàlla rek a xam kañ la fi dugg waaye teel na fi dugg lool dugg fi ci jàmm nag nit ñi commencé di ko nangu ci jàmm dégg nga mu tas fi waaye yi ulama u taarix des historiens yoo xam ne ay gëstukat lañ ku mel ni professeur Amar Samb bu nekkoon IFA professeur Omar Kane bu nekkoon faculté des lettres et sciences humaines fële ca Dakar professeur Boubacar Bari professeur Rawane Mbaye ak ñu mel ni ñoom ak sax gëstukat yoo xam ni dañoo bind ci taarixu Soudan ku mel ni Al Bakri ak ñeneen ñu bari li ñu wax seen wax wuutewul ni islam mi ngi commencé am doole Sénégal ba buur bu ñuy wax Waar Jaabi Njaay ndax di nekk na buur 1040 ba 1080 kon loolu li ko teree am junni at bariwul ñu ngi ci 2023 bu dee ci taarixu islam sax am na ñaari junni at am na junni at kon junni at yi mat na yoo xam ni waxul rek islam dafa dugg Sénégal waaye dafa commencé tasaaroo bu baax ci biir dëkk bi ni ko professeur Amar Samb leerale ba mu tombee dawlatul murabitin ñeen di wax al muravid mooy ñoom Abdullah ibn Yasin ak Yusuf ibn Tashafin nga xam ni fii ci vallée du fleuve Sénégal fa la seen empire amee doole yéeg Marrakech dem ba Andalousie dem ba tas ba Europe ak fu ne waaw kon fii la balle dem tas foofu yëpp te ñoom ñoo tas islam fii ci Sénégal tas ko rek tëpp professeur Amar Samb mi ngi leeral ni les almoravides ils étaient dans un islam orthodoxe basé sur le Coran et la Sunna sans aucune forme de fanatisme loolu ci la ne woon waaw mooy li ma wax tànk rek yoon ba yéen bi ñëw ne saxaaba yi tedd yi ñoom ca la nekkoon nekk ci ngiiru imam Malik nag moo tax boo xoolee suñu dëkk yëpp ngiiru Malik moo fi tas ndax ñoom dañ doon tasaani ngiiru Malik ndax ci la nekkoon ci wàllu fiqh waaye ci yoonu saxaaba yi tedd ya ci la tegoon nekk ca waaw kon loolu moo newoon ci dëkk bi yàgg ci loolu nag ba li nga xam ni maanaam ay gisul la ci wàllu tasawuf mi ngi fi dugg ci 18e siècle maanaam tas ci tas du leer peut-être lu ko jiitu nit daana dem génn jàngi ñëw yor lu mel ni Chazaliya wala Rifaiya wala Qadiriya waaye day toog ci daaram bi ci kii bi ci def dara waaye ñi fi njëkk a tas maanaam li nga xam ne mooy aturuq sufiya yi ci njëkk ci 18e siècle la te mooy waa teeru Seydi Muxtaar al Kunti al Kabir xam ni 1730 la gane àdduna ak Cheikh Mahamadul Fadal gane àdduna 1797 kon li histoire la day wax yoo xam ne dañ koo fent dégg nga ay gëstukat borom xam ne ñoo ko bind documenté ko seen téere ci bibliothèque yi ku ne mën na ko gëstu bu ko defee ñu xam aussi dëkk bi maanaam ci lu tolloog daanaka téeméeri at tubaab yi colonisé nañ waaye ñu bari dañ naan tubaab yi dañ doon fexe ba génne nit ñi ci lislaam loolu wérul tubaab yi moo si ñëw jéem a génne nit ñi ci lislaam déedéet tubaab yi daal lenn moo leen intéressé woon moom mooy jihaad la doon bañ parce que ay colonialiste lan lépp loo xam ni dafay nuru ak sippu ak jaamaaloog tubaab yi ñoom ci maanaam ci wàllu ngànnaay ñoom dañ ko doon bañ waaw moo tax ku ñu yaakaar da ngay taal jihaad rek ñu gaaw faagaagal la déporté la génn la ca biti maa ñu rey la wala ñu jàpp la def la résidence surveillée di la xool waaw moo tax nga dégg ñu bari dégg nga rajo Martal Mouhamadou Amin Dramé Maba Jaxu ak ñoom ñëpp ñu doon jamaaloon ñoom ci ay jamono dégg nga dem na ba benn jamono tubaab yi dëkk bi yëpp ñu pacifié ko am tànk fépp ba nga xam ni duñ la may sax koy taale xare jihaad téere yi nga xam ni danaan dugg ci dëkk bi dañ koy vérifier bunt bu am jihaad ñu dindi bunt boobu xot génne ko ci lu mel ni téere risaala bi ñu xam fii dañ ko cee génne woon
ba ñenn mag ñoo dem jàngi gis buntu boobu mokkal téere bi ñëw bind ko fii ba nit ñi xam ko mais tubaab yi dañ naan vérité am ñoo xam ne dañ jàng arab bu baax téere bu ñëw ñu vérité ko buñ ci gisee lu néew jihaad ñu dindi ko moo tax da nga gis ni fii li am indépendance jàmm lañ ko amee ci masla négocier moo tax ba léegi moomuñu suñ bopp ndax lépp dañ ñoo masla neexalante ba tubaab bi jox ñu ko mais boo demee dëkk bu mel ni Algérie nga xam ne dafa amoon ñu taxaw fippu dëgg jàmmal tubaab yi dañoo foqati ñoom seen indépendance moo tax ba léegi dégg nga bant bu gudd la leen di laale bokk na ci jàkka yi gën a njëkk fi Sénégal mooy bi nekk fële ca île Saint-Louis tubaab yoo ko tabax jàkk boobu am cloche ñoo ko tabax ci jàkka yi njëkk fi la bokk yi am ba léegi jumaa yi ci njëkk la tubaab buy tabax jumaa kay du tere tubaab yi tere woon kenn gëm yàlla li ñu doon tere mooy kuy taxawal loo xam ni ak jàmbaar loolu seen diggante ak ñoom waaw te ku xool suñu intellectuel yi xool suñu dëkk yi seen loi yooyu di nga xam ni réussir nañ ci lu bari waaw loolu mooy histoire nit ki nag buy gëstu day gëstu ak sa jarut ngir seet dëgg gëstu ngir seet dëgg du gëstu ngir parparloo wala lenn waaye daal ci tënk islam yàgg na fi lool waaye islam boo xam ne nit ki daan damay ne ci li yonent bi newoon ak saxaaba yi tedd yi dégg nga loolu moo fi jiitu yàgg fi lool nag tax ci bu baax nag dégg nga ba maanaam jamono soppiku ba leneen ñëw kon loolu mooy mbooru islam ci Sénégal ku dellu ci téere yi ma junju dégg nga ci livre yooyu yaatal nañ ko bu baax a baax mbokk jullit ñu ngi ci weeru Saabaan weeru baraxlu di dëgmal weeru koor yonent bi alayhi salaatu salaam yaay Aysa nee na daanaka danaan woor weeru yëpp presque lépp la daan woor tuuti rek lu ci daawul woor dégg nga bu ko defee lu ci waay mën a wooru naafila mu woor ko koo xam ne tamit amoon nga ay bori koor na nga fexe gaaw bañ a sàggan gaaw fay say bori koor ndax yaay Aysa yenn saa daana yéexe ay bori koor ba Saabaan mu fay ko waaye lu waay sàggan ci koor dégg nga ñu ngi ci Saabaan fexeel nga gaaw fay sa bori koor loo mën ci war naafila nga def ko ngir waajal weer wi nga xam ne mooy weeru Ramadan bu tedd bi ñu dëkkmal mbokk tamit juma dafa bari ay teggin yonent bi alayhi salaatu salaam daan digle ñu sol ci yére yi gën a rafet bu ñu ñëw juma sangu ba set parfumé wu ndax taxawaay bu màgg la jotaay bu màgg la ci islam ñu ci góorgóorlu di jéem a sàmmoon teg loolu ndax ajjuma fête la ajjuma mooy fête boo xam ni chaque semaine la day wane taaru jullit ñi wane taaru islam dégg nga ñu daje ci jumaa yi nem mi konte fàttaliku borom bi subhanahu wa taala kan ko màggal ko subhanahu wa taala ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun ibadallah udhkuru allaha yadhkurkum washkuruhu 'ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum ibadallah inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وارض اللهم عن خلفائه الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابه اجمعين اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا وولاة امورنا اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا وولاة امورنا اللهم وفقهم لما فيه الصلاح للعباد والبلاد اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين عباد الله قوموا إلى صلاتكم